waaw mbokki murid yi ñoo ngi leen di ziare bu baax di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jégalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne nañ ko yëkkati ki ñu jàkkaarloo nag mooy sëñ Bassirou Diène maanaam kenn ku nekk xam na ne jamono yii ci yoonu murid wi ñu ngi dégg fu ne waaye jóge fa di wax ñu war a wax ci sëriñ bi ak ñu wërta wax ñëpp di wax lu leen neex te dara du leen ci fekk ñu amoon nag pas-pas bu weesu maanaam taxaw fii bu ñu defatee dara ñu nekk di commenter rek mu jàll am nañ pas-pas boo xam ne daal maanaam dajale nañ ay mbooloo yoo xam ne ci région yu nekk nag ci Sénégal maanaam ay ndaw lañ dajale yoo xam ne képp koo xam ne si dégg nañ la ngay wax ci sëriñ bi lu dul noonu danañ la fekk fa nga nekk ñu dal ci sa kaw effacé la mu jeex ki ko jiite nag mooy sëñ Bassirou Diène mii ñu jàkkaarlool ñu jox ko mu yëkkati ci ay kàddu bisimilah sëñ Bass. waaw salaamaaleykum sëñ Ndiaye kàddu yi moom xam naa ne lu gàtt leeroo ndax dafa am luñ ñem ko fan yi ay gone yu ndaw yoo xam ne bu dee ñàkk ab yar romb ci lañ ko teg am na ñu mën a jëflante bu fekkoon lii ñuy wax ci xam-xam lañ ko teg wala leneen du ñu ci dégg dañ ko teg ci ñàkkub yar ak teg ko ci ak réewante waaye dinañ xam ne sëriñ bi ñëw fi woon ngir ay gone yu ndaw di kël-këlee ab liggéeyam saaxo mii li mu def barki démb posté ab vidéo wax ci la ko neex di ngeen njabootu sëriñ bi ñun dañoo amul lu dul sëriñ bi di amuñu lu dul njabootu sëriñ bi moo tax dañoo bàyyeetul kenn ngay wax lenn loo xam ne dina la neex dañoo taxawal nag kuréel goo xam ne fii lañ ko taxawale ci Touba marché Ocass mi amagul nañ ko nag ci ñeenti région dañ ko bëgg am ci région yëpp fépp foo xam ne nit taxaw na fa waxati lenn ñu fekk la fa toj sa lëfu ndey kat sa dijjëw ndey lu leer nañ ñi lii ma lay wax du ay caaxaan bu fekkee ndar nga ko wax ak kuréelu ndar gi fekk la fa toj sa lëfal ndey bam ndar yi bu fekkee Dakar nga ko wax ñu fekk la fa Dakar toj sa lëfal ndey ba nga tax ko ci ndax yéen da ngeen a réew il faut que ñu waxee yéen ñii ndax waxewu leen xam-xam bu doon xam-xam ngeen wax ñu bàyyi leen ak borom xam-xam yi waaye seenu réew ni ngeen waxe ak seen i kàddu yoo xam ne kenn xamu ko saaxo mii gone gu ndaw amagul 30 ans du dem liggéey du dem xolli leneen waaye mu nekk fi bëgg sëñ bi bëgg fawe koo xam ne ab liggéeyam ma ngi ko liggéeyee ca kaw wàccee ko fii ngir xettali jaam ñi nga bëgg cee nekk di indi ak réew ni ak loo xam ne kenn mënu ko wax kii daal dinañ ko fekk fa mu nekk toj lëfal nday moroomam mu fi wax tamit ñu toj sa lëfal nday kuréel gi taxaw na toj lëfal nday la tudd il faut que ñu toj seen i lëfal nday ñii il faut que ñu kat seen nday